abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخي ووسيلتي إلى رب العالمين مولانا شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته آمين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk université Abdoulaye Diop Bichri 2 mbokk yi tedd yi ni teewlu yépp ñu ngi del siwaat di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal ci weeru tedd wii nu dugg muy weeru muharram di ndorteel atum jullit yi di ci ndokkeel ñépp di leen baalu xaq di leen baal di leen ziyaara di ñaan yàlla na nu yàlla may nu fekke ko nega ni déwén yàlla na yàlla sàmm nu sàmm sunu diine sàmmal nu ko sàmmal nu sunu taalibe yàlla dolli nu wér dolli nu tawféex dolli nu sutura nu ngi siyaar mbokk yépp di ci jiital kilifa yu tedd yi ci jataay bi tey wuyoo Mbàkke di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sëtu seex yi di nuyu borom xam-xam yi di nuyu soppe yépp mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwu nu kenn jaarale nuyoo bi ci sunu jarbaat sëñ Abdul Qadir Fall mu nuyul nu mbokk yépp xam ngeen ni tey la àllarba tolloog juróom-benni fan ci muharram xam ngeen ni nu baaxoo di ànd ak yéen àllarba bu jot ci seen waxtaan wi aju ci seen téere Masalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu daymaan muy téere bu sunu yaakaar liggéey ci tasawuf te tasawuf mooy defar jikko yi mooy defar jaamu gi mooy leeral lépp suñu digganteeg sunu borom nu ngi taxawee woon ci fi ku tedd ki dinu leerale diggante xeeti nawaafil yi am yool yi ci nekk ak tuyaaba yeeg yu ni demee ñu ngi taxawee woon ci fi muy waxe jullik yoor képp ku ko respecté ci dundu àdduna di ko julli bu ëllëgee ca kanamu sunu borom xal set naa taxaw wax ak sunu borom ni ko yow yàlla mi gën a màgg lépp jëmm ji daana ma toppatoo ci àdduna di ma wattu kon nanga ko wattu fii ci yowmal qiyam foofu lan taxawee woon waaye ku ko sànk tamit noonu lay taxawee ni diw daana ma sànk kon ñu teewlu incha allah ñu àggale fi ñu taxawee woon ñu ngi jéggalu tamit ci ngànt yu nekkoon a xat-xat nekk ci yitte yi àggaguma sax sama kër maa ngi nii Dakar dañoo war a am émission léegi ci télé bi waaye rek tey la àllarba ñu ni kon nañ ko dawaatal rek incha allah indi leen seen darsu yàlla na yàlla may nu dégg ak topp kon ñu teewlu ci seen téere Masaalikul Jinaan ci fi nu taxawee woon ci jullit yoor ki koy toppatoo ak ki koy sànk ak yee ca topp yépp incha allah mu ni wa man yuxaafizi duha fa innahu yaxfaduhu almawla wa yucli sha'nahu is fi lqiyamati tafi summa taqul ya rabbi za fulaan hëb lahu lwusul li annahu xafizani fi dunya faxfazhu huna fa faza sa'ya nee na wa man képp koo xam ni yuxaafizi duha dafay wattu jullik yoor fa innahu kookee yaxfaduhu dana ko wattu kon almawla borom bi di yàlla wa yu'li te dina yëkkati sha'nahu mbiram is ngir fil qiyaamati ca taxawaayu bis penc ba taf yi dana dikk moom jullik yoor summa topp taqul mu wax yaa rabbi yow sama borom za kii folaan mooy diw sàngam xëpp la xool wusool na nga ko may ak àgg ci yow li annahu ngir jëmm ji xafisani wattu woon na ma fii duniyaa ci àdduna fahfazhu na nga ko wattu yow yàlla xëexunaa fii ci yowmal qiyaam su ko defee fa faasa saaya jëfam ja yépp daal di réussir kon mu ngi noonu mu ni nag wa in tudayyaha taqul ya rabbi za dayyani amsi fa dayyahu li da wa in tudayyaha
bu fekkee da nga kaa sànk nag moom jullik yoor yoor taqul dana wax yaa rabbi yow sama boroom za jëmm ji dayyaani daf ma sànkoon am si démb fa dayyahu yow yàlla yow tamit yàlla na nga ko sànk lisa ngir sànk gi ma sànkoon ci dunduk àdduna mu ni nag ba tey ci nawaafil yooyu jullik yoor yoor ci lañu toll mu ni wa kawnuha akthara min thaman karihahu baadu zawil azhan mu ni wa kawnuha ak nekkam moom jullik yoor yoor akthara min thaman di ëpp juróom ñetti raka karihahu mu ni sib na ko baadu zawil azhan ñenn ci boroom xel ya boroom xel yi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci xam diine lool sib nañu jullik yoor yoor ku koy julli ci lu dépassé juróom-ñetti rakka waaw kon mu ngi noonu bu mu romb juróom-ñetti rakka dañ ko sib ñu ne ko lu tax mu ni li xulfihi sunnata zil maali alayhi azka salawatil wali lu tax ñu sib ko li xulfihi ngir ak wuuteem sunnata zil maali ak sunnas boroom kawe yi di yanant bi alayhi salaatu wasalaam sunnaam day wuute na lool ak julli ko lu ëpp juróom-ñetti rakka comme tudd na yanant bi nag mu ni alayhi yàlla na nekk ci moom azka salawaatil wali ngën gaa teddi xéewalik dégg nga borom bi yàlla kon mu ngi noonu li mu wuute ak sunnas yanant bi alayhi salaatu wasalaam ëppal ko lu mat juróom-ñetti rakka loolu moo tax kon ñu sib ko ñoom borom xel ya mu ni nag comme tudd na yanant bi alayhi salaatu wasalaam ngir leeral sunnaam bala moo jàll faaw mu julli ci moom mu ni alayhi yàlla nekk ci moom azka salawaatil wali ngën gaa teddi xéewali yàlla sunu borom mu ni wal aali ak tam yàlla nekk ci waa këram wa sax bi ak ay àndandoom wal ummati ak xeetam wi yëpp jullit yëpp ci biir lañ bokk jami mboole seen maa faaxa feek mu ngi féete kaw jo rushdin boroomu njub ngoo xam ni mutiyan aji topp ji la sunna fekk kookaa ngay féete kaw za tuxyaan boroomu mbeewte waaw kon ñaanal na yanant bi alayhi salaatu wasalaam salaatu wasalaam ñaanal ko waa këram ak ay àndandoom ñaanal ko umma islamiya bi yëpp daal di wax nag ni feeg rek sunu boroom mu ngi dogal ki nga xam ni mu ngi góorgóorlu ci njub ak di topp yàlla tracé fekk kookaa ngay féete kaw ki beew di féetéerloo ka tooñ fekk looluy am rek yàlla na salaatu ji ak salaamu ji di wàcc ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam ak njabootam mu ni wa in yakun fi layli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru naafila jooju lay wax mu ni wa in yakun ndeem dafa nekk fi layli ci guddi ga fal ijhaaru kon biral ga moom la ñu bëgg kuy naafile guddi danga koy biral di jàng ca kaw aw kaana wala boog mu nekk fi nahaari ca bëccëg ga bu boobaa fal israaru yell ko moo gën kon kuy julli koo xam ne julli nawaafil la ay ndolleen rek naafila comme booy julli bëccëg bi rek noonu nga daan dee nga yelloo noonu ngay yelloo waate bu dee nag guddi gi ngay julli nga biral ko moo gën ginnaaw nag julli timis nag bu jàllee rek dugg nga ci guddi gi waaw kon ngeen xamee ko noonu mu ne wa karihoo sibeef na bu ayda subhin ginnaawu suba alkalaam wax ga ila tulu'i shamsi ba keroog fenk teg jant ba xul waxal axaral manaam rawatina nelaw ya mu ni ñoom boroom xam-xam yi dañoo sib ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi nga toog fa di wax yu amul njariñ di waxanteeg waxtaan ak di indi ay jataay kooku sib nañ ko ci ginnaaw jullik suba ba keroog jant bi fenk ndax foofu jamonoy ñaan la ak jamonoy wéetal sa borom ak xalaat ci kawteefam yi diggante bi nga jullee suba ba keroog jant bi fenk bëgguñu ko fay wax yu amul benn solo mu ni xul rawati waxal nag axaral manaam rawatina nag di ca nelaw waaw kooko sib nañ ko mu ni wa intu salli subha fil jamaa thumma jalasta dhakiran li taa ila tulu'i shamsi kunta mithla man qad hajja wa atamara fi dhaka zaman waaw mu ni wa intu salli ndeem julli nga as subha jullik suba ga fil jamaa ci mbooloo
summa topp jalasta nga toog zakiran ngir nga di aji tudd ngir nga di aji jàng alquran ngir nga di aji sant yàlla sa boroom li taa jëm ci ak topp waaw nga toog ci jataay ba nga doon jullee xëy na wala ca biir néeg ba di tudd yàlla sa boroom def ko ngir ak topp ila tulu'i shamsi ba keroog penku teg jant ba fekk la ci boobu jataay mu ni kunta nekk nga misla man kem koo xam ni qad xaj na makka wa tamara te mu umra fi zaaka zaman ca booba jamono nga defee loo kon yool bu rëy ci nekk ginnaaw boo jullee suba ba noppi wala ngaa jóge fa nga toogoon di julli suba rek bëgg nañu lool nga toog ca di def zikkar di tudd yàlla zikru nag buñ ko waxee laa ilaha illallah baax na allah baax na salaatu ala nabi baax na jàng alquran baax na jàng xasida baax na julli ci yanant bi yooyu yëpp day dugg ci zikar ndax mooy looy tudd ngir fàttalee ko yàlla li taa nga jublu ci nag ngir topp nga koy def ba keroog jant ba di fenk mu ni yow mi def lool sa yool mel nga ni koo xam ni xaj nga màkka ci yool umra ci jamono bi nga defee lool mu ni fa xaafidil mawla bi saatay nahaar kafaaka ma baynahuma min ittiraar mu ni fa xaafis na ngay wattoonteeg al mawla yàlla sa borom bi saatay nahaar ci ñaari waxtu yu bëccëg yi wax nañ ñi borom xam-xam yi mooy gën suba googu ak tàkkusaan di digal boobu di ci wattu yàlla sa borom di nekk ca lam bëgg mu ni boo ko defee kafaaka kon mu fegal la maa baynahuma la dox ca seen diggante ginnaaw bi nga julli suba tàkkusaan minit tiraar ci lépp luy xeetu loru waaw fekk yaa ngi wattoonteeg yàlla sa borom daal di sàmmonteeg yàlla sa borom ci ñaari waxtu yooyu moom it mu am farlu gu tol ni ak fulla ju tol ni daal la cay wattu fegal la lépp loo xam ni ay lor la ci diggante ñaari waxtu yooyu mu ni waxtalafu wuute nañu ñoom boroom xam-xam yi fi nafli ci jullik naafila hël ndax toolul qiyaam guddaayu taxawaay ga ci julli gi afdalu moo gën aw kusru sujoodihi almaram wala boog bari waayu sujjóot ya almaram mooy càkkutéef ka ñuy wut ci jullik naafila foofa dafa am wuute boroom xam-xam yi ñenn ñi dañoo wax ni booy naafila taxawaay bi gudd masalan nga julli ñaari rakka te benn rakka mën nga cee def 20 minutes wala 10 minutes waaw loolu mooy kon taxawaay bu gudd nga xam ne ngay taxaw mën na nekk sax ñaari rakka waaye temps bi ngay taxaw bala ngaa sujjóot day yàgg lool am na ñu ne looloo gën mu nekk rakka bu gudd am ñu ni déedéet donte rakka yu gàtt lay doon te sujjóot ya bari rek di ko tegale nga am léegi sa 100 rakka te mu nekk ay sujjóot jug siggi siggoot jug neeñ moo ëpp yool loolu mooy càkku def ko kon am na werante ci boroom xam-xam yi ñenn ñi nee nañu jullik naafila donte dafa nekk lu tuuti rakka ba gudd lool la nga ciy jàng moo gën ñenn ñi ni déedéet mu bari ay sujjóot moo gën mu ni wa baaduhum ñenn ca ñoom fadala gënal nañu zaa ji julli te baril taxawaay ba gudd wal baadu ñeneen ñi ca des zaa gënal bële mooy sujjóot yi ëpp waaye wal kullu minhum képp kenn ci borom xam-xam yooyu ma tudd mustadilun aji am tegtal la ca la mu wax fa xusaa mu ni jàppal bu mu ci doon rek bu la ca doy nga jàpp ña wax ni sujjóot ba di bari lool si ngay sujjóot moo gën am nañu tegtal fu ñu def cëslaay ña wax ni taxawaayu rakka ba gudd lool nga taxaw bu yàgg a gën am na fu ñuy tegtaloo am na fu ñu tegtaloo ndax am na xadis bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni dégg nga afdalu salaat toolul qunut am na fu yonent bi wax ni julli gi gën ci julli yi mooy bi nga xam ne taxawaay bi dafa yàgg qunut ci arab dañ koy indil comme qiyaam mooy koo xam ne taxawaayam dafa yàgg yonent bi wax na ci xadis ni julli googu moo gën am na beneen xadis bu yonent bi wax ni alayka bi kasrati sujjóot maa ngi lay dénk ci ni nga bari ay sujjóot ndax loolu daf lay dégg nga tu kaffiru dunub kasratu sujjóot tu kaffiru dunub bari looy sujjóot daf lay faral say bàkkaar su ko defee kon ku ne am na tegtal ci borom xam-xam yi moo tax Cheikhul Khadim wax ni comme ci doon rek am na tegtal kon jàppal bala ca doy rek nga ne ca mu ni fa kasratu sujjóoti tuksirul ihtaat waaw mu ni fa kasratu sujjóoti tuksiru inhitaatu zunubina fi xabari allazi ahaat fa kasratu sujjóot barik sujjóot ga tuksiru dafay baril inhitaatu zunubina sippiku sunuy bàkkaar fii xabari allazi ci xibaaru ka nga xam ni ahaat peeg na xeetu xam-xam yépp di yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bari gi sujjóot
ña ko wax ni moo gën am nañu tegtal ndax nee nañu baril ay sujjóot dafay baril lum lay sippile bàkkaar yi nga defoon muy rot waaw kon sunu bàkkaar yëpp lañ ñuy sippil loolu xibaaru ka nga xam ni peeg na xam-xam yi wax na ko isil musalli ngir ki nga xam ni mooy aji julli ji kiy julli xaysu maala faa fu mu fi jenge mànge li rukon jëm ci rukon aw li sujjóot wala jëm ci sujjóot za xuduin muy boroomuk toroxlu wa xushon ak boroomuk ragal yàlla ñu ni ko waaw dégg nga isil musalli ngir aji julli ji julli xaysu maala saa bu fi jengee rek li rukon jëm ci rukon saa bu langee rek jëm ci rukon saa bu màngee jëm ci rukon aw li sujjóot wala mu màng jëm ci sujjóot za xuduin muy boroomuk toroxlul yàlla wa xushon di boroomuk ragal yàlla boroomam mu ni tanaa sarat kon mu daal di tasaaroo mim bayni aatiqin jóge ci diggante ak pàqam loxoo ñeel ko wa katifin ak mbaggam waaw dégg nga zunubuhu ay bàkkaaram mu ni fawzan loxoo yi woonaa ak texe ñeel ko kon ki nga xam ni tamit mu ngi julli saa bu rukkoowee wala mu sujjóot na ngeen xam ni rukkoo ba muy rukkoo ak sujjóot ba ca la ay bàkkaaram di jaaral di tasaaroo di rot ke suuf tàqalikook diggante la dalay doq ga ba keroog mi agsi ci mbagg yi lépp lu fa nekkoon bàkkaar fa lay jaaral ci sujjóotam googu daal di rot mu ni kon kooku woonaa texe mu ni wajjaa dikk na fil xabari ci xibaar ana afdala salaatina mu ni ngën gi sunug julli alxunóot antu tawala mooy ba nga xam ni xunóot ba taxawaay ba dañ koo yàggal kon mooy la ma waxoon loolu rek la indiwaat kon daal julli gi gën it am na ñu wax ci xibaar bu leer ni mooy julli gi nga xam ni taxawaayam dafay gën a yàgg kon ku mën tam julli goo xam ni da nga koy def bu day ñaari raakaat da nga jàng saar yu gudd taxaw lu yàgge moo gën ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu tegtaloo foofu ni fukki raaka ak ñaar moo ëppoon ci ay nawaafilam li mu daan naafila ñu ne nag kon lan moo tax yonent bi doon wax naan damaa taxaw ba sama tànk yi di mujj di tërkët di metti ñu wax ni xëy na kon da ci daan jàng saar yu gudd waaye moom fukki raaka ak ñaar mosu ko di dépassé ci naafilam kon loolu lépp day wane rek ni kon du raaka yaa bari waaye taxawaay baa yàgg kon taxawaay bu yàgg daal tegtal la ci ni julli gu am doole la moo gën waaye lu mu ci doon rek wallaahu a'lam ñu taxaw foofu beneen àllarba ñu jël façon fi saw mi buntu bi jëm ci wàllu koor ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp lu ci dëng man la lu ci jub Cheikhul Khadim yàlla nañu ko yàlla fayal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.